rési Papa Massamba Ndiaye si élément boobu waaye mbokk yi tamit xam ngeen ne amaat na beneen image du jour boo xamante ni dinañ leen ko rek daal di dëgtal kii nag moom mu ngi fële sa douane Italie nag mu di weesu turu Ziza Pro ab youtubeur la nag di def foofu ay vidéo donc defaat na beneen vidéo boo xamante ni foofee nag si dundin gi ak période seddaay bi ñu dem seetaan ko ànd ak Papa Massamba Ndiaye Fallou Mbaye ak Dieye Samb ñu ñëwaat si plateau bi. waaw salaamaaleykum waa Sénégal 7 asalaamaaleykum Pape Waly ñu ngi lay nuyu bu baax di rafetlu sa émission bi nga xam ne nii yaa ngi koy def ñun immigré yi ñu ngi ciy gis suñu bopp bu baax a baax a baax tey nag dama ñëw ci lu gàtt nar a wax ci difficulté yi nga xam ne nii ñenn ñu jóge ci gaal gi ñu ngi koy dund ndax ku nekk xam ne ne ci période seddaay mu ngi waaj a dugg boo leen gisee sama yére yi ma sol nii ak sama laafa yi ngeen xam ne seddaay bi mu ngi dugg si te dafa doon li nga xam ne nii période bu metti la ndax ku ne seddaay wax ne da nga war a sol ay yére yu diis da nga war a nekk fu tàng da nga war a moytu seddaay bi ndax seddaay bu la duggee sa yaram bi daf lay feebar te balaa ngaa tane di nga sonn lool kon donc loolu dafay dem ci lan mooy nit ñi nga xam ne ni ay sans-abri lañ mooy ñi nga xam ne nii dañoo jóge ci gaal gi wala ñenn ñi nga xam ne nii dañ doon liggéey perte seen liggéey perte seen document di fanaan ci mbedd bi mu doon li nga xam ne nii lu méttee métti la mu doon li nga xam ne nii tamit ay sénégalais ñu ngi ci te suñu consulat yi suñu état bi war nañ leen jàppale xool nan lañ leen di dimbalee ba bu nekkee dañ leen di wutal benn kër sax wala benn soutien wala daayira lu mu mënti doon ñu jàppale nit yi nga xam ne nii amuñu fu ñu dëkk wala amuñu ay yére seddaay yi nga xam ne nii ñu ngi koy sol te ñu ngi ci mbedd yi di fanaan mu bari fi lool nag mu doon li nga xam ne nii war nañ leen jàppale loolu tey laa ñëwoon ne dinaa ci wax ñi ci solliciter suñu état yi di ci solliciter suñu consulat yi ñu jàppale suñu mbokk sénégalais yi nga xam ne nii seen loxo jotu seen ginnaaw ñu ngi ci réew bi te amuñu fu ñu dëkk te seddaay bi metti na. gis nañ ne nag ministre de la défense bu Espagne ñëw na Sénégal pour jéem a wut ay accord pour nit yi nga xam ne nii jël nañ gaal gi ba àgg Espagne pour ñu mën leen delloosi waat Sénégal. di ñaan suñu état yi lillahi wa rasulihi Sénégal bu neexoon jeunesse yi du ñu jël gaal gi ak difficulté yu ñuy dajeel ak danger yi nga xam ne nii jànkonteel nañ ko ba àgg Espagne ñenn ñi ñàkk seen bakkan ci géej gi ñu ne dañuy defaat le tout pour delloo si leen Sénégal loolu moom man d'accord ma ci ndax nit ki nga xam ne nii yow da nga bàyyi sa yaay bàyyi sa papa risquer sa vie sa bakkan mënoon des ci géej gi yow nga fexe ba àgg Espagne yow kay état bi dafa waroon trouver ay accords yoo xam ne nii daf leen di yombalal ñu am ay këyit mais pas di leen delloo si waat ci réew bi nga xam ne nii mooy réewu Sénégal loolu déception bu méttee métti la te képp kuñ fi delloo si waat bu gisaatee buntu pour demaat Espagne dina demaat Espagne sama gars yi vidéo bi tey loolu la woon dañuy bañ a guddal rek gannaaw rubrique bi warul gudd di leen jox dig daje ci beneen yoon di rafetlu bu baax a baax émission bi jërë ngeen jëf.